auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fu ay mën a nekk ñoo ngi lay jaar di la ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewul gu yaatu defar àdduna ak àllaaxira di ko ñaanal mboolem fu ay mën a nekk rek di leen siyaar ci dimanche ju di andi nag naafila dimanche bu am solo ci dunduk doomu aadama bi ndax àdduna bi jaxasoo na te doy na waar moo tax ñu ko indi lii nag maa ngi dañ ko daa wax naafila dimanche naafila gi nag Anas moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon naafila gi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee directement naafila gi nag day far ay bàkkaar naafila gi day jag lu jagut lay jagal naafila gi nag maa ngi dañ ko tuddee naafila dimanche bisi dimanche nga koy def comme tey ñeenti rakka ngay def rakka bu ne fatiha xuloo laa wax ñetti yoon noonu danga koy julee rakka ñeenti rakka da nga def ñaar sërmal defar ñaar sërmal nga jàng fatiha teg ci xuloo laa wax ñetti yoon jàngaat fatiha gën a deuxième rakka ba nga jàngaat fatiha teg ci xuloo laa wax ñetti yoon nga taaye sërmal nga ñëwaat ci yeneen ñaar yu mujj yi jàng fatiha benn yoon jàng xuloo laa wax ñetti yoon jàng fatiha benn yoon jàng xuloo laa wax ñetti yoon taaye sërmal muy ñeenti rakka ba sërmalee nga def astaghfirullah juróom-ñaar fukki yoon astaghfirullah juróom-ñaar fukki yoon yàlla lii lay yebal junniy malayka yi lay yebal ñu lay jéggalu suñ borom di la bindal ay tuyaaba ba keroog bi fi penc tey mel na ni ku sëyit nga ci yoonu yàlla te ku sëyit ci yoonu yàlla mu àjjana nga jëm directement boole kook dina far say bàkkaar donte ko bàkkaar yi toll na du fi géej te donte ko nag bàkkaar bi toll ni du fi géej gi suñ borom dana far yooyu bàkkaar te du fi géej gi bari na lool kon ñoo ngi leen siyaar leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira loolu lañ leen andi doon tey jii muy naafila dimanche